jaajëf jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak Timis TV la chaîne de proximité. talaata ci ni ko bëri bëri ci àdduna bi rawat ci Sénégal loolu la ko Fata Mbacké fekkoon ak njabootam fan yi jëf boo xam ne mu ngi ci yoonu Jolof boo génnee ci daal bu bees bi Serigne Abdou Fata ak njabootam taalibe yi soppe yi wëlëre yi andi jàmm ñu ànd ñu baaxoo ni ñu ko daan baaxoo def amal li nga xam ne mooy gàmmu Touba Ndigal 2026 ci teewaayu nag mbooloo mu fekk Cheikh Mouhamed Fadel Mbacké ibn Khadim Rasoul. Serigne Abdou Fata di ko xam ni mën nañu wax ni ñëpp wuy si nañ ko ci woote bi nga xam ni mu woote na ko ci ay bernde ci ay ñaan ci alxuraan ak xasida waaye ci bégal ñi nga xam ne ñoo di ay gan loolu nag bëccëg bi la waaye guddi gi sëriñ bi dafay dundal ci guddi gi ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di ko dundal ci mboolem ak kër yi yëpp ak dund boobu Cheikh Khadim Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul Serigne Abdou Fata moom Serigne Fallou kon foofu ci Touba Ndigal mu ngi koy dundal waaye di dundal li nga xam ne mooy guddi gàmmu gi waaye di dundal dëkk bii nga xam ne ndigal la ci amoon ca waajuram ba Cheikh Mouhamed Mbacké muy ñaareelu xalif général des mourides Serigne Abdou Fata taalibeem njabootu boppam wër ko dar ko yéen ak moom mu leen di bégal te di leen berndeel te di leen jàmmal te di yaatal ñëpp rek ñu koy ñaanal yàlla may ko fan gudd lool te ànd ak wér. Gàmmu Touba Ndigal aimé leen partage leen suñu ay vidéo te ngeen abonné ci suñu chaîne bi Timis TV la chaîne de proximité de vérité. lii nag waxtu tàkkusaan ginnaaw boo xam ne sëriñ bi ñu ngi doon waajal waxtu ñu ànd kon ci kanamam ginnaaw bi nga xam ne julli nañu ba pare sëriñ Abdou Fata ziyaar yi ngeen gis ziyaar yi ba tey dëkkandoo yeeg am di jàmm wëlëre yi ñoom ñëpp ñu nekk nag ci Touba ak ci Touba ñu ànd ak sëriñ Abdou Fata moom Cheikh Fata Mbacké ñi nga xam ne ma ngi koy amal ñu ko màggale yonent bi Seydina Muhammad dëkkam boobu Touba Ndigal muy loo xam ne nag lu muy yàgg di ko def la waaye lu baaxul di ko def la Serigne Abdou Fata kon un peña gara xam ne mooy kon mu lay ñëwee dëkk bi bernde yi mooy dalal xel yi yaatal sabaate ñi fi mbooloo duggal rek ne ci yàlla parce que dafa am ñoo xam ne fi mu nii wax nga dëgg de dafa am ñoo xam ne moom sëñ bi moom nañ dem nga dem rek la yàlla xam doy na waaw dëgg la de